bokk yooyu mi ngi noogu la ñuy wax mi ngi noogu xam naa sax soxna Penda Xawa bi jógee Wakaam moom miin na kàddu googu mi ngi noogu tabarkàlla kon ma bàyyi la sama nijaay bàkk bi jib na. macha allah bàkk bi jib na bu jibee rek ñu daal di wax li gën a fës ci bopp yéenekaay yi li ci gën a fës dañu koy tijjee tey jëlee ak Libération moom Libération tey la mu xamle nee na une grave pénurie d'eau touche plusieurs quartiers de Dakar Thiès et Kébémer wàllum ñàkkum ndox yaw saz nee na nag usine KMS 3 moo ne daal di ne kekk taxaw loolu nag waral ba ñàkkum ndox mu bëri nag ñu nemmeeku ko ci Ndakaaru Thiès ak ca Kébémer moom Libération ñëw ci ñun di ñu ko dëggalal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil moom la mu xëyee tey nee na après le dépôt des dossiers de candidature la procédure à suivre pour régler les contentieux li nga xamante ne moo war a taxawaayu ñi déposer seeni dossier ci wàllu candidature élection yi ñu jëm journal bi Le Soleil dañu xamle nag ban procédure la ñu war a suivre ñoom ñi nga xamante ne rek gis nañu ne am nañ ay jafe-jafe ca dépôt yàq ñàkk déggoo ba moom Le Soleil ñëw ceeg ñun diñu si indi ay leeral ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët yi Direct News moom Direct ñëw ba tey ci wàllum politique nee na opposant au sud et soutien de Benno Bokk Yaakaar au nord à quoi joue Baldé moom wàllum laaj la daal di sampo moom Ablaye Baldé ca Ziguinchor nee na nag moom Direct News ne kii nga xamante ne moo di Ablaye Baldé moom day opposant la ca sud waaye nag di jàppal tànk Benno Bokk Yaakaar ca nord maanaam ca Saint-Louis moom journal bi di ñu ko xamle ci xëtam ne kii moom di Ablaye Baldé lan mooy taxawaayam maanaam lan la bëgg ak lan la nar Direct News moo ci sampu laaj ñu xaar fan la ñuy jëlee ji tontu ga Direct News noonu la ko xamle ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Tribune moom Tribune nee na Dakar Ziguinchor Kaolack Saint-Louis Thiès ak Jolof Benno en danger jamono ji Benno Bokk Yaakaar ci wàllu dañse nag la daal di nekk fële ca Dakar Ziguinchor Kaolack Saint-Louis Thiès ak ca Jolof lan moo ko waral mooy rek wàllum samp gi may jiite woo ak ñi nga xamante ne dañoo frustré wu mu ne nag boo moytuwul wàllum vote sanction dinañ ko fan daal di nemmeeku ci gox yooyu ma lim des zones à haute tension akuk tension lañ fay nemmeeku moom Tribune noonu la ñu ko xamlee ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di critique tey critique la mu critiqué ci xëtam nee na candidature à la mairie de Dakar le profil chaotique des prétendants Dakar ak xëccoo gi mu ngay gën di fees ñoom ñi nga xamante ne ñoo koy sàkku nag ku nekk rek la ngay wane ak xar kanam ga ngay wane moom journal bi di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk moom critique ak coow la fiy juddoo ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Source A moom Source A tey la mu xëyee nee na résultat du concours d'entrée à la maison d'éducation Mariama Ba de Gorée pour l'année scolaire 2021-2022 wàllum jàng ak njàngale la ñuy tàbbi bu ñu jógee ci politique bi nee na école publique ba benn la fa am école catholique bi di ñaar fukk ak ñeent maanaam 24 ginnaaw ba mu ci indee ay leeral ginnaaw ba nga xamante ne moo di concours bi téeméer ak juróom fukki candidat la ñu woon ca mujjantal ga lu toll ci 24 ci 25 yi nga xamante ne ñoo admis 24 ba ci école catholique ba la ñu jógee kenn rek moo fa daal di jógee ci école publique ba moom journal bi ñëw ci dañu ko xamle ci xëtam bu njëkk ba tey cas des traîtres de Pastef Sonko va saisir la justice wàllum war gi ci wàllum politique la ñuy tàbbiwaat nee na nag kii di Sonko fasciné naa nag dugal génnuk maanaam porte plainte wala sax yóbbu ko ca justice ngir ñu indi ci akuk leeral ki nga xamante ne dafa daal di jàmbu waa Pastef ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'observateur moom tey l'observateur la mu xëyee ci xëtam dafa wax ne majorité présidentielle Macky face au mépris des insurgés jamono ji Macky mu ngi daal di jàkkaarloog nag ñi nga xamante ne dañoo mer ba futtu ak fippatiku ngir bëgg rek fa ñu bëggoon ñu samp leen fa samp ñu leen fa wala dañ leen fi bàyyi dem samp ñeneen moom l'observateur ñëw di ci indi ay leeral kii di Mame Boye Diao indi na ci xalaatam nee na je maintiens et assume ma candidature à la mairie de Kolda ginnaaw ba nga xamante ne moo di seen di jëlee dogal ñoom nag nee nañu dañuy daal di dëggal seenu candidature Mame Boye Diao loolu la xamle Mary Teuw Niane moom it ne nous n'avons d'autres préoccupations que les populations Alpha Bayla Gueye moom it daal di fësal xëtam nee na ils ont fait ce qu'ils ont fait j'ai déposé ma liste et c'est tout noonu la ñu ko daal di xam ne ca xëtam moom l'observateur ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ginnaaw l'observateur Vox Populi moom dafa ñëw ci geneenu coow ci geneenu kuréel di Barthélémy Diaz sa candidature
et l'affaire Ndiaga Diouf ginnaaw ba nga xamante ne déposé na lii di candidature am déposé caution am ba mu ca jógee nag la ñu daal di sulli rek affaire ba nga xamante ne fukki at ci ren jile mu koy daal di dund di affaire Ndiaga Diouf ñu daal di nag woo ko ca kanamuk yoon mu war cee daal di tontu ay laaj moom Vox Populi. dañ ko cee woowaat. dañ ko cee woowaat ngir mu fas yéene cee tontu. mooy nervi boobu ñu. waaw loolu yëpp waaw moom lañ ñëwaat nag mel ni ku tàngalaat ceeb bi rek. sulliwaat lii di coow la moom Vox Populi ñëwaat ci. sax monsieur Lekane dafay faral di wax ni ceeb bi ki ko togg yàqu ko waaye nee na ki ko tàngalaat ba mu xooñ. nee na ba mu xooñ moo ko yàq kon baax na te nettali xuloo lay indi. noonu daal la Vox Populi daal di ko junjee ci xëtam Yewwi Askan Wi implose à Grand Yoff Yewwi Askan Wi moom it akuk tas-tasar ci ba tey la ñu nemmee ko fële ca Grand Yoff mu mel ni coowal politique gi mooy gën di wéy fii ci sunum réew Vox Populi noonu la ko daal di xamlee ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Témoin yaw Oustaz Mali ca bitim réew la ñuy tàbbi ji un brassier aux portes du Sénégal Mali nag dafa mel ni genn saxaar la gu nekk ci buntu Sénégal ñuy ñaan nag bu mu daal di am tàkk-tàkk ndax lan ndax ñi nga xamante ne ñoo di yenn ci ay jihadiste daal di nañu jóg ngir rek fesal seeni mbir ak waayum fayuntoo te nag mu ngi ci buntu Sénégal loolu nag waa UEMOA ginnaaw ba nga xamante ne nag mooy buntu UEMOA moom Mali ci Sénégal loolu yëpp ñuy ñaan rek bu mu fi daal di dugg si war nañu jël ay matuwaay yu mat sëkk ba jëfkatu ñaawteef yooyu bu ñu am sañ-sañu mën a tàbbi ci réewum Sénégal moom la Témoin di ci amal gennuk araftu ak tatafu li ngay bañ a dégg ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar moom tatafu lay bañ a dégg. namoon naa tatafu de. tatafu ñëwaat na araftu ak tatafu lay ndeysaan Walf Quotidien bu ñu demee ci Walf yaa Oustaz tey dafa ne transition en Guinée et si la CEDEAO donnait une chance à Doumbouya lay laaj nee na est-ce que du bu fekkoon ne nag ñii di waa CEDEAO dañoo bàyyi Doumbouya mu doxal ca réew ma est-ce que du la ñuy séentu ci réew mi ngir mu am jàmm ak développement Doumbouya moo ko nar a indi moom transition boobu. kuy Doumbouya mooy soldat bi te daal di daaneel Condé moom Walf Quotidien loolu la sampu laaj ñu xaar. tontu ga ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien dugg si waat ci sunu biir réew wax ci sunuy mbir prolifération de listes parallèles au sein de la majorité présidentielle Benno en danger ba tey Benno dafa nekk ci danger ndax ña ñu sampu ñeneen ña dañoo indi seenuk mer fësal ko nee na nag loolu ak danger la fi mu nekk nii Benno mu ngi ci danger bu yeneen coalition yi nekkee ci danger Sud Quotidien loolu la xam ne ci xëtam Le Quotidien tey la mu xëyee nee na après son investiture par yow mooy Yewwi Askan Wi yow Barth entre deux recours ñaari recours nag ñoo daal di ñëw dal ci kawam ginnaaw nag ba ñu ko daal di sampee Pastef Mermoz l'accuse d'avoir déposé une liste parallèle noonu la ñu koy joxañ sa Mermoz affaire Ndiaga Diouf ñëwaat daal di dalaat ci kawam ginnaaw ñaar fukki fan ci weeru novembre gi ñu jëm moom Le Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci enquête nee na l'heure des mécomptes jamono ji ak ña ñu déposé ak seeni liste ya ñu déposé local 2022 mu wane ci nag xar kanamu kii di président de la République Macky Sall Khalifa Sall kii di Ousmane Sonko ak ki fi nekkoon président di maître Abdoulaye Wade ku nekk nag sa loxo xaw na jege sa gémmiñ ñeneen ñi seen loxo daal dina dar seen gémmiñ di mel ni ñuy réfléchir enquête noonu la ko daal di junjee ci xëtam bu njëkk fan la ñu jëm ak seenu ëllëg ñu dem ci les échos le ministère de l'urbanisme rappelé à l'ordre jamono ji ak marché fourniture matériaux de construction au chef religieux de Kaffrine ki nga xamante ne nag moo di ministère de l'urbanisme daal dinañu ko waxaat mu teguwaat ci yoon wi Yewwi Askan Wi vole en éclat à Dakar Yewwi Askan Wi dafa mel ni nag dafa daal di tasaaroo ci Ndakaaru maa ngi la koy junj ci njëlbeen ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram record la ñu koy tijjee nee na Europe Ligue Europa 4e journée réveil fulgurant du Napoli de Koulibaly gi nga xamante ne moo di yeewu Napoli bu Kalidou Koulibaly nemmeeku nañ ko fa waaye tamit OM bu Bamba mi nga xamante ne rek di Bamba Dieng gis nañu taxawaayam yooyu yëpp nekk lu ñu seetlu demi-finale Sénégal Iran à 20h la tey ci wàllum bi soccer tournoi Dubaï moom record ñëw ci ñun di ñu ko junj ci xëtam ñu dem ci beneen xët di stade nee na Ligue des champions Oblak Casillas Navas Neuer ak Ederson ak Alisson nekk na ñi nga xamante ne Sadio Mané daal dina leen wan nag xarañtaam
bi mu jàkkaarloog ñoom da leen daal di rek wan ne moo leen daal di gën a xarañ moom stade di ñu ko junju ne Sadio Mané góol yi nga xamante ne rek raamloo na leen noonu la ko daal di cité ces grands gardiens domptés par Sadio Mané. ñu dem ak sunu lamb moom la ñu koy ndar keppe le cadeau du nouvel an de Gaston Mbengue Balla Bombardier pour fêter ses 30 ans dans l'arène moom Gaston Mbengue ginnaaw ba mu fas yéene nag tëgg Balla ak Bombardier fas yéene ko nag màggale fanweeri atam ci wàllu lamb journal bi ñëw ceeg ñun nee na drapeau Mansour Mbaye la parrain bi di Amadou Ba Gris Bordeaux Eumeu Sène Boy Niang 2 ñoom ñooy ñi nga xamante ne tamit bokk nañu ca ña fas yéene teewe mbir yooyu le sunu lamb noonu la ko daal di junjee ci xëtam bu njëkk yaa Oustaz loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi. ma jaajëfal lu baax sama nijaay tonton Gallo Daouda Sall waaye tamit foofu lay jaatam jaajëfal les fidèles de Asfiyahi ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Asfiyahi ba te